kii di mumitu sëñ bi maanaam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bul dem nag bul ne sëñ Tuubaa la duma murid rek damay jàll déedéet bu ko def ab jullit du defee noonu. xasida boobu nag di mumitu sëñ Tuubaa da koo tënkee aaya bi nga xam ne moo di man kaana aduwwan lillah foofu rek la ko yemale man kaana aduwwan lillah aaya bi yemut foofu man kaana aduwwan lillahi mooy képp koo xam nga nekk nga di noonoo ak ki nga xam ne moo di suñu borom. kon xam ne ku noonu suñu borom moom jaamutu la dal moom la ko tënkee daa di fay ñaan nag suñu borom képp koo xam ne maanaam jege na ko jëmale si moom lu bon ab lor ak lu mu mënti doon na ko suñu borom sotti maanaam ngeen li nekk ci aaya boobu. léegi nag aaya bi Sëñ Tuubaa da ko commencé mu muytu ku fa man tawajjaha bidur liya lahu fi ajli yaa may yedur dem na ba ca kanam sax muy wax anzil ala shakhsin naxaani bi darar sat wata azrahi la xuduhu li sarar képp ko xam nga Azraïl moom xam ngeen ko ci malaaka yi la bokk maanaam ab yuuxu malaaka wala ab doole malaaka moom kuñ ko sotti moom waxuma la dof waaye dee ngay def. kon mu doon xasida bu am solo boo xam ne boo bëggee aaru rek bëgg suñu borom bi la musal ci seytaane moo xam nit la wala jinne la wala góor la wala jigéen rek day ko jàng. mumitu guddul mumitu ñaari paas la boo ko otee nga koy jàng boo xëyee suba jàng ko boo xëyee bu ngoon jotee nga jàngat incha allah yàlla dina la musal. gis naa ci ay ngëneel gis naa ci ay li nga xam ne ay xeetu baax la comme ab jullit fépp foo gis lu baax mën na kaa mën a jëli. mumitu ku ko mën ut nga ut ko ku ko bëgg it bu ko neexee na commenté si vidéo bi ñu yor nañ PDF bi bu dee comme ça yow mën a am téere bi ñu envoyé la ko nga def ko si téléphone xasida bu gàtt la booy dem wëj say noonu mën nga koo jàng. xam ne ñor na la nga bëgg ñu traité ko tamit bokk ci vidéo da nga koy commenté ci vidéo bi bu ko defee ñun vidéo yi ñoo ñu bàyyi ci xel daal di ko ci dëxañaale incha allah.